tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñeen leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar la chaîne des patriotes mbokk yi di leen jaajëfal bu baax a baax di am mbégte n'oubliez pas de vous abonner aimer cette vidéo like partager commentaire loolu dina tax contenu bi di gën a yaatu ba ñu bari di si mën a jot mbokk yi gannaaw coow li bari li nga xam ne nag am na jamono bi diggante premier ministre Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fekkee sax am na la ñuy wax gannaaw am na information buy génn jamono bi di wax que ne nag kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag moo daal di wax digganteem ak kii di premier ministre am coow amu si benn yoon loolu ay wax la rek du ñàkk dinañ si ñëw ndax am na ñuy wax ne sax fausse nouvelle la waaye vidéo bi dañuy ñëw si wàllum diabolique bi nga xam ne nag ñu ngi koy amal diggante kii di premier ministre Ousmane Sonko si jamono bi ak kilifa yi dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo ginnaaw bi ñu jotee ay audio yoo xam ne ma ngi tas jamono bi si réseaux sociaux yi di wax ay wax yu doy waar kii nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko di wax ne daal dafay yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale si kilifa yi. nangul waaye ni mu jëlee ay waxam féetale ko Ousmane Sonko te ba Ousmane Sonko dalee feeñ ci langue politique yi ba nëgë ni musta jël benn wax bu ñàkki teggin jëmale ko si kilifa diine kon yow say fen dong dafa taxaw moom mii di wax bu dee Ousmane Sonko daana ŋaññi lu jëm si wàllu ñi nekk woon si politique bi muy Macky Sall ko gouvernement si yore woo xamante ni bii méngoowul ak gis-gisam mu daan sa wax li nga xam ne moom mooy gis-gisam di dal seen kaw di leen wax ay wax yoo xamante ni bi si déggin da nga naan wax de tegginuwul waaye waxi politicien moo tëddee noona ak moroomu politicien am léeg-léeg ñu joxante ay kàddu yu ñaaw boo léegi ñu àndaat fa ñuy ànd kenn du ko fekkee si wàllu justice bi ñi fi nekkoon juge yeeg ñi sa aaja woo ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni bi dañ daan atte si dossier yoo xamante ni bi Sénégal yëpp dañuy xam ni lii ay tappale la am na ñu nekk si seen ginnaaw ba tax ñu def lii ñu def am na luñ leen fay Ousmane Sonko dañ daan ŋàññi ba tey ji mu ngi leen di ŋàññi waaye bu bëggee taxaw naan maahi ñes ak nanga mag sama waajur maahi ñes ak mos naa wax ni bu ma paree sax xam naa di den ma saaga gaa lan la wax ba tax ñoom mu xam ni daneen ko saaga loolu tamit moo jar a liggéenti mbay si Mansoor ak suñ mbay si Mansoor ak suñ Muntaxa keneen ak keneen si yam parce que jamono ba ni say toll langue politique tëddee woon na noo xamante ni bii askanu Sénégal danoo doyaloon li ëpp si askan wi si ñi fi nekkoon moo tax nag bépp kilifa diine bu nu mus a gis wala képp ko ne da nga am baat si réew mi ñu gis la nga am benn lëkkaloo boo lëkkaloo ak ñële te la ngay wax dafa mel ni intérêt yi Macky Sall la daan doon wala ragal ngaa wax lii dëgg gi pour yaakaar ne day dal sa kaw da ngay jël lépp di ko xëppaat si kaw askan wi day daal tourné waat jàmmaar la waat ak yow fi la réew mi tolloon situation bi waaye Ousmane Sonko mi ngeen di tuumaal dañ naan saaga na xasta na def na lii kenn mënu la taxaw mukk wax ni mus naa wax benn wax bu ñàkki teggin jëmale ko si benn kër kilifa diine bu nekk si réew mi man de dégguma ko yéen ñii partagé bi wakaali waa ji ak moom mi ak ñi mel ni moom nag di jël seeni tuuma yëpp di ko bëgg a xëpp si kaw Ousmane Sonko nan ñu andil fan la ko Ousmane Sonko mus a defee wax ju teggin wut jëmale ko si kaw kilifa diine yi bu ne nag diggante mook politiciens yi moom kooku dañ ko koy nangul mook politiciens yi la ñoom la seen biir sànnante nañ ay trace ba tàyyi ñoom waxante nañ ay kàddu yu tegginu ci seen biir ba tàyyi ñoom politiciens yi loolu moom dama koy dëggal man parce que Ousmane Sonko taxaw na fii ni président yi fi jaar yëpp dañ leen waroon a rey la tax mu gis loolu ba xam dañ leen waroon a rey nag kooku ñoom la seen biir ñoom politiciens yi donc dama ko koy nangul waaye nag maanaam li ngeen bëgg a jël bal bi tourné waat ko xëpp ko ci kawam loolu nag duñ leen ko nangul ak koo mën di doon nag soo waxee ba nit ñi tasaare say xalaat ñu nit dinañ si jàngat suñuy gis-gis tasaarewaat suñuy wax sa kaw yi wax waaye daal ba ndëgeen maa ngi koy xaar nag te yàgg na ma koo laajte ku mos a dégg Ousmane Sonko wax bu tegginuwul bu jëm si kër kilifa diine yi waaye andil ma ko ma déglu ko fi ma ko dégloo ba xam ne lii moo ko wax ba léegi nag képp ko waxati ne moom moo mos a wax lii man nangul la sa wax joojee waaye fi léegi amul nag du ma leen ko nangul kon nag du ñu nangu moom it du nangu ngeen jël ay kaddu yu tegginuwul di ko xëpp si kawam te mu am ay famille ni ngeen amee famille bokk si réew mi ni ngeen bokk si réew mi te dama naan sax moom moo leen ëpp héritage si réew mi parce que def na fi loo xamante ni bii yéen ñiy wax yëpp seen i maam ak seen i baay ak yëpp kenn musu ko fee def waaw parce que moo fekkoon Sénégalais yi nekkoon si buumu njaam gu méttee métti lu mag juróom benn fukki at ak lu teg mu xëy daal ñu siy génn ba nu sooy wicc
fàttaliku leen ay ngeen fàttaliwaat tuuti si ginnaaw rek parce que jamonoy Sidy Lamine Niass waxoon na ko fi ne woon na Abdoulaye Wade génne woon nañ si mbuumu njaam gi waaye Macky Sall dugalaat nañu si mbuumu njaam gi jamono di dem ba Abdoulaye Wade kii Ousmane Sonko ñëwaat génnewaat ñu si mbuumu njaam gi nu nekkoon li ni ñaan yàlla li des si sunu dund ak li des si àdduna yàlla bu Sénégal delluwaat si mbuumu njaam mooy lan nekkaat si loxoy français yi comme génne nañ si ba set wicc yàlla nañ si continuer ba faaw ñun Sénégal nag dañuy sakki jëf nit dalay defal teraanga tax ba mbay defal teraanga moo newoon ci xeex bi yéen ñëpp da ngeen di woon pattaaral kenn ñi ma woon a wax parce que muy kilifa diine ak muy ku mu mën di doon ta nga sës si kër sëriñ ji diine yi yaakaaroon nga di jamono booba boo waxee lu teggin wala loo xamante bi neexul Macky Sall dina la xañ lam la daan jox wala bu la ko xañul it boo mu sant dina la jëm a andil ay fitna yóbbu la si kaso bi moo tax yéen ñëpp da ngeen di woon pattaaral léegi nag la wax yomb la wax neex ngeen am seen liberté am seen sañ-sañ su nekk xëcc say micro di tërëre yi wax waaye lépp loo leen fi wax bu ñu ko dégloo ba dégg ko dinañ sa indi la nga xamante moom lañ sa war a mën a dajji ko sànni fële xam ne lii seen waxi loolu leen sos la seen waxi tàppale la seen waxi kasaw la wasalaam. te xam nga mbooloo saa bu feeñee mbooloo moom dana suul ña fa nekkoon daan wax ju tegginiwul ba am ñu leen ràññee woon si askan wi maanaam bi mbooloom Pastef feeñee si jamono bi Macky Sall commencé ak guerre bi ñu nag moom salan suul waxkat yu ñaaw yi fi jëkkoon a nekk suul leen dal leen di jël boole leen ci biir Pastef gars yi nan fàttaliku yàggul de xam nga avant moment bu Pastef bii di am doole ci réseaux sociaux yi ba yenn saagakat yi wax ne dañoo bokk ci biir Pastef nee nañu di saagawaate sax te Ousmane Sonko dafa taxaw ba tay wax ko ndeysaan ni képp kuy saaga yaa boole sa bopp ci Pastef waaye Pastef boolewul la ci biiram te bokkoo ci ñun parce que kooku wax dëgg yàlla dindi na ay responsabilités parce que bëggul kenn ëllëg taxaw naa kan sax njaboot ñooy saaga kilifa diine yi moo tax mu taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi wax leen ko xam nga li jiitu loolu li jiitu à partir moment Pastef bi di am doole ci réseaux sociaux yi am na ñaar ñu fi nekkoon ñu ràññee woon wala sax am na ku leen jiitu woon mu Souleymane Jules Diop moom la Sénégalais yi jëkk a xam Sénégalais bu ñi mee taxaw ci réseaux sociaux yi di daggal saaga kilifa diine yi di leen xas di dugg ci seen biir vie privée après ñu dem ndànk-ndànk ba yàgg am na benn waay bu ñu naan Moussa Camara moom it génnaat lu ne mu yàq ko kilifa diine yi ñu ne déet waaye am na beneen waay bu ñu naan Cheikh Thiam moo fi tuddewoon boppam ambassadeur tous les petits marabouts xaw ma lu mu ko tuddewoon noonu léegi dégg naa tudd na léegi ba bàyyi na lam nekkoon nee ne lu ne yàq na ko kër kilifa diine yi surtout maa nag Touba googu mu dëkk mu wax ne fa la dëkk lu ne yàq na leen ko de waaye waxu leen ñooña dañu ne bàyyee nag léegi ba moment bu Pastef am doole ci réseaux sociaux yi nag am ñu mel ni kalaasu ñenn ñi nga xamante ni bii mënoo leen ràññee wala boo leen ràññee tamit ku mel ni ay kalaasu mulaa ngay mën a wax ak ñooñu sans ñoom ñoo fi nekkoon di saaga politiciens yi di saaga yenn kilifa diine yi ngeen bëgg a jël la léegi saagakat yu njëkk yi ak yu mujj yëpp daal leen di dugal ci biir Pastef ni waa Pastef yéenay saaga kilifa diine yi te nag ñi ngeen ràññee ba yaakaar ne ñoom ñooy saaga kilifa diine yi sax dafa am ñeneen ñoo xamante ne bii ay ndaw lañu ñu ngi waat ci biir mouvement bi te man naam kenn xamul fu ñu féete waaye toujours ba tey jii ñu ngi toog ci seen groupe bi WhatsApp bi ak ci seen nu mu tuddati sax live fi TikTok yi di xaxar kilifa diine yi di leen xas di leen saaga ba tey jii nag te ñooñu kat amul benn groupe boo xamante ni bokk nañ ko ci wàllu politique am na feneen fu ñu féete la seen bopp ñoom nee nañu ñooñu tamit ngeen jël yéen dugal leen ci biir Pastef nit ñi waa kër Pastef yi la ñoom ñooy saaga kilifa diine yi aka neexoon ngeen di tudd ñooñu seen tur xam ngeen leen benn groupe la boo nga xamante ni bii ñu ngi ci biir Sénégal man nga ni ay at yi passé ci ginnaaw lan am doole boo xamante ni bii ñu ngi ci biir am na ñoo xam ne bii ñoom ak yéen bokku leen gëm-gëm ñoom leneen lañu gëm yéen ngeen gëm li ngeen gëm léegi ñooñu nag toujours dañuy toog ñoom it di daggal kilifa diine yi di leen xas di leen wax ju tegginiwul ngeen xam leen ni patti pataaral léegi au lieu que ngeen tudd groupe boobee déedéet da nga leen ni fa ñukk jéggi leen ñii kat ay waa Pastef biir Pastef lañ leen di boole waa Pastef lañu bàyyi leen nar fexe gi ngeen nekke bàyyi leen ñime yàlla gi ngeen nekke bàyyi leen di fay si géej gi bàkkaar yi ngeen nekke la may faral di wax rek billaahi di gëm na ma ni man sama ngëm-ngëm yoomal xiyaam dana bari sénégalais yu dugg sawara te kenn dugal lépp lu dul àqi Ousmane Sonko te ñooñu kat ci àdduna bi mën naa am ñu amoon mbooloo la ñu amoon baat lanu waaye tooñ gi ñuy tooñ Ousmane Sonko te jéggaluwuñu ko te ñoom jàpp nañu du dara ëllëg ma loolu la mën na leen a topp ba dugal leen sawara bàyyi leen gor si ngeen di tooñ bàyyi leen gor si ngeen di dal ci kawam defu leen waxu leen tudd leen mu ngi ci liggéeyam Sénégal moo ko ñor Sénégal gu am yoonu yokkute moo ko ñor
lépp lu mu gis ni lii jaaduwul si ni doxalee réew mi moo xam si parti bi mu bokk la moo xam feneen la da koy wax ba bëgg dem rek moo si mujj li ko naqar si biir partem si moom la mos a gis seul politicien bu taxaw di ko déclaré di ko dénoncé si kanamu askan wi parti yi bëree bëri yi fi jaar bu ñu amee lu leen naqari seen biir parti dañ koy waxtaanee ñoom si seen biir waaye duñ ko génnee footum biirum néeg lay doon waaye moom wax na ko bëgg démb de fa ma nekkoon ba may nekk opposition la ma daan bañ ba tey jii si laa nekk te moom laay continuer di ko bañ ba faaw du nguur moo ma yitteel du koom-koomu àdduna moo ma yitteel askan wi ko fal lay bàyyi xel jamono bu nekk nin ko falee ak conditions yi mu dund ak ñoom bàyyi leen gor si waay moo leen gën a gor foofu yéen ñi jéem a wootee woo ak wilaya